jaa ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo di seetaan seen site bu mag bile di Banlieue tey di 1er décembre tombek mercredi 2021 tey nag ñu gis nag transport yëpp a taxaw waaye dañoo généraliser moo xam taxi bi wala super bi wala kalando bi wala tata bi ñoom ñëpp ñoo maasandoo def li nga xamante ni moo di grève te grève bi nag bu ñu ko defee dafay daal di jouer ci ñi nga xamante ni actuellement ñooy xëy ci entreprise yi waaye xale yi nga xamante ni dañuy jàng ci école bi waaye mboolem maire yi nga xamante ni dañuy daal di xëy di daandi seen doole te mën ko jaarale ci transport yi dañuy daal di ànd ak yéen nag ci oto bii nekk sama ginnaaw di 41 bi xam ngeen ko mu ngi fii ci Guédiawaye ci wetu étage Madiène ñu daal di ñëw fekk si fi chauffeur yi daal di waxtaan ak ñoom lan moo waral grève bi ak yan mbir ñoo nekk ci biir ñu daal di leen koy leeralal yéen ñi nga xamante ni yéenay mbokki internet Banlieue acca sama caméraman Thioune topp ma ñu daal di seeti ñi nga xamante ni ñoo géré oto bi di 41 bi ñu daal di waxtaan ak ñoom ci grève bi nga xamante ni amal nañ ko maa ngi laa siyaare yow da ngaa grève wala grève waaw wax dëgg yàlla man tamit dama grève daw bi lan moo ko waral dëgg la sax kalandoo la parce que ñun fu ñu jàpp transport irrégulier la ñuy bindal kenn réglementé wuñu mais boo gisee ñu gaare laaj bi ñuy laaj dafa métti ñun police yëmbal ak Guédiawaye wàq naa Nimzaat dañuy kar ci mbedd suuf yi dañuy laaj ay 1000 francs lépp luñ am ñoom lañ koy jox loolu moo waral ñun tamit ñu ànd ci grève bi gaare suñu oto mais grève bi te kalandoo yi kese la wala généralisé ñëpp ñoo grève ñëpp Tata ak Ndiaga Ndiaye ak yëpp ñëpp ñoo grève receveur quoi waaw receveur la waaw mais naka nga gisee tey bis bi ni ngeen ko amalee nii mu mel ni da ngeen ci déggoo yéen mboolem loo xamante ni oto la rek tey dox ci wàllum transport waaw loolu am na effectivement parce que gars yi bu ñu amee lu leen métti ñi rek lañ ko war a mën a fajee parce que xam nga mënoo yow taxaw di xeex yow kase mbooloo mooy doole comme que ñëpp dañ cee déggoo rek ne lañ taxawal oto yi kon ñëpp c'est normal ñëpp taxaw parce que li ñuy teg tali bi dafa métti quoi dañoo sonn trop vraiment te nii rek lañ ko war a mën a fajee moo tax ñu taxawal suñuy oto. journée bi de nañ koy dundee mooy ci grève lañ nekk xëyuñu li ñu métti nag bari na moom bari na trop waaw njàpp yi bari na chauffeur si daanaka fayetuñ leen weer ay journée lañ leen di fay ak yu bëree bëri daal ak permis à point yi ñuy wax yëpp daal bari na ci li nga xam ne yooyu moo lu ëpp luy waral grève daal loolu ci la bokk moom. kon dafa am ñetti sujet ëpp na ko am na ñu ne 11 la. 11 waaw. kon man fi may njëkkee yow mooy jàpp bi bëri na. parce que man démb rek jàpp nañ ma jàpp boo xëy ki ma ko jàpp fi ma jàppee sax ak moom fi muy monté du benn. mooy suñu intérêt te intérêt ñëpp dañ ko ci am quoi ndax boo xoolee tata yi muy chauffeur bi muy receveur bi gars yi seen liggéey dafa métti trop imaginez fii ku xëy da ngay xëy 4 heures du matin wàcc nga wàcc 23 heures loolu ñaata temps la combien de temps dañuy exploité te li ñuy fay boo ci ndekkee añ reer ci mu jeex boo feebaree doo faju kon yooyu vraiment boobu ñu ne borom oto yi la te tam dañoo war a embauché dañoo war a embauché waaw grève bi tey moom mën nañ ne état bi ko waral mais tamit ñun tamit am nañ ci responsabilité ñu nag borom oto yi waaw ñu nag borom oto yi ndax borom oto yi dañoo jàppee limon ba ter rek ba mu jeex nga sànni loolu la ñu jàppee mais tey jii liggéey bi bu ñu ko tegoon ci yoon ñëpp dinañ ci gis seen bopp tey jii bu ñuy embauché ñuy am ay carte de santé di am lépp sunu njaboot tey jii mën naa laa waxal aftu ba mu daj chauffeur boo ci fëggoon du ko leb 100 000 francs du la ko jox mi benn ci man ci keneen ak keneen. foo doxee sa tànk yi bën na de. man kay wax dëgg yàlla tey moom affaire métti na trop ñu ngi koy grève bi arrangé wuñ nag ñu ngi nii tey nga xam ne suñu xëy mi lañu faat ñu ngi jóge ba Gandiol nekk fii nii di Dakar di daan suñu doole tey ñun ñu xëy si tey nii heure bi ñu doon xëy gën a 6 heures ñëw nii ne oto yëpp dañoo grève gisoo benn oto ñu ngi doxee depuis Texaco bu fii nii gàddaay xam nga lii nii métti na du kalando du super du dara te yow li ngay yéen yaa ngi yéen par 15 tablette par 14 par 20 loolu yow boo ko bëggee dox yow ci sa bopp loolu day métti. ndax loolu du joué ci ñi nga xamante ni journée dañuy liggéey di ko fayoo. bañ a joué day joué ci ñoom trop sax ndax yow ci sa bopp boo moyul benn yoon nga mën a xëy boo doxee bu foofu noonu ñëw nii jaay benn yoon da ngay delluwaat boo delloo dootoo mën a ñëw ndax boo ñëwaat day fekk 1 heure jot wala 2 heures loolu métti na trop ñun taw ak dëgg yàlla bu ñu sañoon daal grève
nañ ko dàqal daal looloo gën. maa ngi leen di nuyu waa site internet Banlieue di kontaan ci yéen bon man maa ngi nii maa ngi jóg sama kër ay 5 heures du matin man nekk ci àll bi xaar oto ba sonn mujj ma kii damaa mujj dëpp xam nga loolu tamit dafa metti te ñun ay borom kër lañu bon ci suñu ay liggéey ci la ñuy dund donc lii dafa metti trop te Sénégal toll na foo xam ne war nañu mën a éviter lii ñu ngi toll ci 21e siècle ak Sénégal àddina bi fu mu toll Sénégal di grève transport Sénégal di handicapé wu nit ñi war a liggéey mënuñoo liggéey ñi nga xam dañoo ciy dund jour au jour ci la ñuy dem am dépense am la ñu lekk am la ñu naan duñu mën a dem sans compter ñi nga xam ne dañuy jël ay kilomètres di ko dox loolu je pense que très bien mooy état bi ak transporteur bi war nañu mën a waxtaan ba tel cercle lii du mën a am parce que ku nekk ci ñoom am na part de responsabilité état bi war na fexe le tout ba di waxtaan ak transporteurs yi di régler seen ay doléances ba nga xam ne population yi dañu am problème parce que lii su amee du état bi mooy am problème du maanaam du transporteur bi c'est la population. bi affaire grève la ñun ñëpp grève ñëpp ñoo si ànd ñun ñoo nekk fii nii étage Madiale gaz clair suqali Banlieue ñun la mais wax dëgg yàlla grève ñun tamit dañ cee ànd parce que gars yi li ñuy ñaxtu loolu tamit suñu intérêt la parce que mooy policiers yi ñuy jàpp ak yeneen affaires yi oto yi yàgg licence yi ñuy def ak affaire yooyu lépp ci la bokk waaw wax dëgg yàlla grève daal man daal ñun dañ cee ànd wax dëgg yàlla ñun waa gaz ànd nañ ci bu baax a baax. waaw ñun moom wax dëgg yàlla mënoon nañu liggéey suñu tegu bakkan amuñu benn problème ndax fi kalandoo fi taxi yam fa la kalandoo tàmbalee kalandoo fi taxi mënul dugg fa lay dugg kalandoo moom xam naa daal mënul ñàkk donte dañ koy xeex nag ndax ñi koy xeex ñoo ko ëppalee amul koo xamante ne mi ngi xeex kalandoo te mënoo ko wax ne amul kalandoo fii mi tàmbalee si policier yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite oto yeeg kalang-kalang ñoom ñëpp am nañu ay kalandoo xëy na tur bi moom la ñu mënut a changer pour l'instant mais moom wax dëgg yàlla mi ngi suqali dëkk bi surtout banlieue bi ñu nekk. waaw parce que avant jour bi jot jàppoon nañ ko bu yàgg joxe le premier ak le deux yëpp dañuy taxawal suñuy oto waaw ñu xëy rek taxawal oto yi nii parce que ñun xam nañ transport ni mu mel ci réew mi transport dafa bokk ci facteur de développement ci suñu réew. damay liggéey yëg xanaa bokkuma ci grève bi bokkuma fi sa boori 40 yàlla waaye dama démissionné tey kenn nangu ma embauché dama sonn dama bëgg ñu embauché ma te nanguñ ma embauché boobu ba léegi damay liggéey bu wàccee ñu may fay ay journée mënulu ma dara nañ ma embauché. lan lañu bañ liñ soxla mooy maanaam état ñun li ñu gënal mooy alkaati bi ne ci yeewu tali bi bu la jàppee nga fay fi nga taxaw nga dem sa yoon dem liggéey loolu moo ñu gënal non ñu bindal la reçu nga fay fi nga fay taxaw dem ah mu dem ci keesu état loolu daal moo ñu gënal moom bu fekkee mën naa am lan lañ ci kere bi ñu ci ñàkk bari na parce que ñun ñi ñu ngi nii toog xëyuñu li ñuy def mooy ki xëyul ku doon fay ko journée boo toogee xëyoo koy arrangé wu la mais il faut ma def ko voilà ak ñeneen ñu fi toog ñoo xam ñu fi toog ñëpp ay chauffeur lañ ak clients yi tamit dañuy dugg ci oto yi di tooñ bi ci topp mooy ni ñuy respecté chauffeur yi nekk ci Dakar dem di respecté wuñ ko chauffeur yi ne ci oto yi. kon li ñu bëgg mooy liggéey bi ñu réglementé ko ba ku ci nekk gis sa bopp muy chauffeur muy receveur xam nga liggéey nga liggéey 4 heures du matin ba 23 heures loolu ñaata temps la heure supplémentaire dañ ko. ndax affaire yi moom lu baax rek lañ bëgg ndax képp kuy liggéey war nga mën a am sa àq ak sa yelleef ci li ngay liggéey jariñu ci ndax tey jii tra bi ngay dawal tey jii boo demoon ba dem retraite amatul noonu lay fay da ngay dem toogi borom oto bi tey jii boo demee mënutoo dawal wala la leen dal la yaay toog say mbokk lay faj doo faj sa bopp kon loolu lépp war nañ ko mën a régler waat defaraat ko ba ku ci nekk di si gis sa bopp waaw boo feebaree ñu la ciy faj bu sa doom feebaree ñu la koy faj ak yooyu noonu mais yooyu yëpp amu ci tey jii ku liggéey bu mënutoo rek da ngay dem toogi seetaan la te loolu war na fee mën a jeex. oui 48 heures ñaanu yàlla mu nekk 48 heures parce que lii su nekkee 48 heures dañuy def catastrophe lay nekk ñu ngi ñaan état bi le plus rapidement possible ak transporteur bi nañu ku nekk na nga am loo bàyyi ñu waxtaan ñu juboo nit ñi dem liggéeyi loolu la yoon population bi il faut ñu jox leen seen cër da ngay yëg ci oto boo xam ne da ngay gis chauffeur boo xam ne day dawal di ñàkkee kersa nit ñi comprendre di yor oto yoo xam ne li yàlla xam doy na état bi tamit mooy li ma la wax léegi-léegi il faut ñu wax la police ñi nga xam ne dañuy tracasser nu mu tëti chauffeur yi munoo 2 mètres boo daw rek benn policier taxaw la lekk ci 1000 francs c'est pas normal ñoom it policier du ñu nekk fii ñu jox leen suñu ay tenue di leen fay par fin de mois fu oto bi avancé 2 minutes di fa lekk ay 1000 francs 500 c'est pas normal si état de droit la ñu nekk il faut ñu wax ak policiers yi wax ak encore transporteurs yi parce que li ci gën a métti muy ñun la population. man jàpp naa ne oto ak téléphone ñoo yem jamono ji si Sénégal soo yorul téléphone doo liggéey soo yorul oto doo liggéey la preuve am na ku ñu ñëw fii si suba gi bëgg a dem hôpital mënu ñoo dem
te loolu tey ñen ñoo ko waral gouvernement bi ñoo ko waral parce que grève bi jàpp ñu ko démb jàpp nañ ko lépp weer di ko waxtaane mën nañoo woo nit ñi ñëw ni leen ah diw kat nangam sangam ñu arrêté ko mais nag lii sant yàlla la parce que dafa war a gën a yokk sax dëgg la man sama yaay day jaay jën demul mun naa taal sama oto dem yóbbu ko mais déedéet dama ni ñëpp bokk kenn di du ko mën di ko dindi dama ko bàyyi ni ko toogal kër ga tey ak suba ndax li ñëpp bokk la te man dama am tur ci affaire bi moo tax waaye sinon dama doon taal sama oto dem yóbbu ko ndax tey xam naa ne tey moom ay jën du am xam naa keccax moo war a am wala ay affaire yu ay bisaabu kalan-kalan yoon taxi yi nga xam ne ñoo am licence liggéeyatuñu ndax lan kalandoo dañoo tudd seen tur ni kalandoo ak cag-cag yi kon donc ñoom su lii réussir sax su ñun lay daanu waaye lu mu métti métti rek ñun suñu wax gor la ñu am rek moo tax ñu ànd ceeg ñoom te loolu tamit ñun suñ jógee ci lii xanaa lii war nañoo mën a yee ñun ñëpp tamit safaru kalandoo yi tamit ñoom ñëpp dajewaat war a mën a waxtaan ak nit ñi pour ñun ñu am fu ñu teg donte dañuy indiwaat vert blanc yi ñu amoon ñu def ko wala ñu bàyyi ñu boog ñu dagg suñuy droit ndax ñun dañuy dagg droit ku amul droit fu mu toll dañ lay jàpp ba pare ñu ni kalandoo valable léegi droit yi fan la jëm te ñun ñu ngi koy jàppee droit yi ñu ngi koy daggee trésor yaakaar naa ni gouvernement bi ko moom kon bu ñu nee kalandoo yi amuñu lu ñuy dagg dañuy wax lu ñu xamul rek yàq lu bari parce que day freiner économie du Sénégal day freiner économie du Sénégal ñi waroon dem liggéey duñu dem liggéey nit ñi nekk ci mbedd mi di taxawaal te lii su yàggee mën na indi sax banditisme voilà élèves yi war a dem jàng ñi ngi ci terrain wala ñi ngi géej ñi war a borom kër yi waroon dem liggéey dem xam nga li yàlla xam doy na quoi amul benn avantage amul ci population bi amul ci état bi amul ci chauffeur si lii léegi c'est le Sénégal qui perd jaa ngeen jëf merci. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.